Zongo écoute-moi très bien ma expliquer lu leer da ngay jaawale ñaari affaire li ma la leb nga lebal ma ko ak xaalisu location bi ñaari xaalis yu différent la lebal ak location du benn location bi laa lay laaj ni en tout cas c'est de l'argent. West Africa SN Production. yow yaay sum papa li mu def war na koo def Dera ñëw ba fii bu gis yaay turuxal bu mu turuxal Dera dàq ko ma sax damaa rus bu ba léegi billahi dëgg la sa papa moo def lool moo ko def dëgg la ma sax léegi loo bëggoon waaw du mu bàyyi Dera mi yaay turuxal bu mu ko turuxal ba pare dàq ko def nii si moom si mbedd mi loolu jaar na yoon xam nga lan laa lay xamal bul ma fontoo man duma sa morom gis nga li nga dund ak sa papa lu ko raw ngay dund ci man munuma boole xiif ak mar ak wax ju bari jàppale wu ma dafa la sama may ma sama jàmm jàppale wu ma la laa la wax xam nga lan laa bëgg yaa ak seen papa ngeen may ma or ci jàmm ak salaam yow ñàkk jom weesu sa papa di génn nga kar ko ci affaire ñàkk fayda di ko te muy uti sama kooru ren bi do loo leen ma ko yàqal de jàmm laa ci bëgg yow yaay jàppale wu ma dafa la sama lan laa lay jàppale wala léegi su ma bëggee Dera doo leen ma bàyyee ak moom mu naan ma Dera yow nga xool li gën a bon ci marché bi nga indi ko yow xanaa sa boo xoolee sa bopp nga xool kii nga xamante ne ba ñam yi mel ni marché yow looy doyee kii yaa bu ko xas de may ma dama lay nokk de boo ma tontoo ma talaata la xoolal li nga sol ci doomi jullit ci weeru koor nga sol si sa lii sa jumbax gi ne ñàpp ci mbed mi lan laa la waxoon del sol lu baax yow may ma sama jam nga jël sa tool bii diw ko ba mu xees ma ñuul sa baay ñuul ngay xeesal yow nekkal nit maa nga doon dof ñu xam ne dof nga may leen ma sama jam nag is fate nga torop wulaahira yoo way yaay cum ko Ali Baba ku ma naar lekk benn fay ñaar ku mënul baw lu yàq yow barke yeneen bi nga élégant boo jantal ci jaaykatu Dakar li may wax nii damay jékki-jékki may la kaasu buy ndell. maa man sa xam man sa zaaru sañse yi ci artiste yi laa ko doon gis non instant bii nag si jaakatu buy bi rek jaakatu Dakar bi barke yeneen bi kenn yow da ngaa gëm sa bopp ko waa loolu da nga neex ma barke yeneen bi mais man waxuma loolu de keroog da nga ma jaay ci Dakar gi ma dem kër ga sangu boroosu teewul maanaam cafka gi mi ngi des sama gémmi gi loolu vitamine la loolu moo tudd xola ndaamal gosaas cafka ndaamal gosaas barke yeneen bi non kenn du yow ci biir réew mais waxuma loolu de lii nii yow yaa ngi ciy génn bu baax yaa ngi ciy gis sa bopp waay xanaa xooloo ma 100%. te alhamdulilah yàlla bu la ca topp amiin waaw nit kii moom da ngay gëm sa bopp rek amiin kay da ngay gëm sa bopp mais ingrédients yeeg yooyu nu muy demee te maanaam Dakar yeeg di nga koy demee jëndi marché yeeg boo ñëwee da nga koy xooj wala maanaam nu ñu koy defaree daal duñ ma si dara loolu sama xarit nga wala bëgg barki alhamdulilah wala bëgg déggu ma nga ne yaay lan la émission bi la yaay billahi émission bi la bëgg mbokk rek ba nekk ma bay la ilaha illallah bëgg mbokk rek tegal fii sa bopp la ilaha illallah émission bi ko jàpp waaw may ko ndox bëgg mbokk rek indi ma ndox gaaw gaa ndeeku ma émission bi la jàppale bëgg mbokk rek mais waroon nga xam ne man fii laay wooree waroon na laa leer nag ñu xam ne man fii laay wooree man koor musta jot ba ma dem wooree feneen matu woon ngay xam dafa matoonam lekk ba gaaw waaw waroon nga xam ne fii laay wooree waay waroon nga xam ne fii laay wooree waay jugal lekk ma ndànk nag la ilaha illallah bëgg mbokk rek ko jàpp nii la nit day bëgg mbokkam naroon naa sax naan nit day bëgg mbokkam ñappa sa xool tee sa la xam nga nooy def ak sa bagage yi bari yi ngay mel ni kenkaare yow lii maa jam la yow loo uti kër gi kan moo la fi oo ay laaxira yoo ay man lan laa def yàlla looy woo yàlla lan laa def yàlla maa bëgg a oor ci jàmm ak salaam di ndogu ci jàmm ak salaam mu indil ma na yow ne ma la bàcc sama kanam man na bëgg a ndogu jàmm salaam woote jàmm salaam moo tax man ñëw te kër ngir woote yow ma yaakaar ne émission bi moo la jàpp ngir li ma ñëw ngir mbokk nga naa ma lan laa def yàlla yow loolu la nga def yàlla yow war na la sa kaset bu xoosu bi sa kaset bu xoosu bi fii nag kër gi nag sama jam laa fi bëgg ndax yow xam naa sa jikko
xam naa la xamante nañ jàmm ak salaam yaa ngi may dégg. ah nga ne. non maanaam question bi yomb na maanaam li tubaab naa ingrédient matière d'œuvre bi maanaam matière bi nga koy demee jëndi marché raxas buy bi tëmbal ko ji suukar si li sama maam di wax. waaw instant bi maa ngi nii toog rompé xaar mbay ma jaaga. xaar mbay ma jaag sama maam la jëwal la sama maam la géwél la. non da ngaa dégg dama laa bëgg. moo ma yoon kaaroo yàlla mais yow li nga may posé question yi nii pour lan la. daa nga baax rek barke baax dong ah dong kese kat sedd dara kaay ma xamal la ñaar yu bëriwul. ñaar dong ni nga koy xoolee nii. waaw daa am droit dimanche. waa dimanche droit dimanche xanaa lu bees la lu bees la. xoolaatal. waaw am na droit autorisation. droit d'auteur droit d'auteur merci beaucoup sama jàng soriwul. dëgg la man gën mu jàng laa merci beaucoup. ni nga koy Dakar gi daa am droit d'auteur am na droit d'auteur droit dimanche. lii nii gàtt cafka bii rek su ma gisee keneen di koy jaay am naa droit porter ko plainte. non attention erreur am na keneen bu ko neexee jëm marché jënd buy jaay Dakar mais guu bii nii déggoo ma la dama ne ndaamal gosaas la tudd. daamal ko sax amul keneen ku ko war a jaay ku dul man. kon kooku bu jaayee benn guu bi bokk ak sa guu da nga koy tëj ba damm caabi ji. wuyu ma. ëpp naa def waaw ma wax la kaay fàtt naa laa woon ba tey koor gi saf na de. kon ça non man damaa war xoolal moom boo gëraaw cappal rek xool cappal. léegi nag am na ñuy def da nga indi ma jaay la balaa mun a yem ak yow. non damaa gënaaroo weccet quoi laay laaj non non kaa ma xool génnaal xaalis bi. waaye mu woon la xool munoo ko nga jël say bagage nga ne mot. ngay ko man damay génn kër gi de kenn man du ma yuuxu de damay génn kër gi damay génn kër gi de waaw yaay muy tuul rek sa dënn bi yaa ngi fi man toogal kenn dàq la kenn fu laa toogal rek yow fa fayda lii pour la la lii dama la ko indaale mooy li ma doon dogoo daaw am naa Sama glacière glacière. sabu poussière bi nga mel ni jaaykatu géej gi am naa waaye yaay doo ko dalal nag yaay yow may yuuxu nii yow may ma sama jam batangu ndaw gi an sama yaay daagen daa gi batangu ndaw gi am na basam te xoolal bul ma wax loo na ma daan def naa la ko def naa la ko def naa la ñuus nag ba nga mujj tëdd nox ba yow xam nga sa jabar liggéey léegi xam nga ma bu baax nok sa xam nga ma yow liggéey ñag naa laa ñuus ba nga puub sa tubay nok sa jabar liggéey léegi man moom laa def jëlal ma sa kénkaare bi nga jaar ma nii laa wax waaw bul ma wax loo taxee du ma oor ba heure bi kenn du ma ko yàqal yaa ngi may dégg sama koor gi kenn du ko yàq laa wax kon yow da ngaa woor damaa oor yow nga jël pot ndox bi naan ba nga xamee yëgoo loolu mooy yow ba sa koor yàqoo du tey dégg nga ramasse lu yéen nii man waa demal dina ñëw da ngay dox maa ngi xaar na ba nga fekkul fi Zongo, viens. Toi là, viens là, toi là. Tu sais, le ramadan est dur pour tout le monde. Hein. Mais tu peux pas, midi, tu fais comme ça à ma porte. 2 heures, tu fais comme ça à ma porte. Il faut me donner la paix, s'il te plaît. Zongo lu tax nga bëri jikko Zongo lu tax nga bëri jikko yow sànq lañ waxtaan amuñu benn problème ñu ngi waxtaan nice amul problème ma ñëwaat nga bëgg a changer jikko. Tu veux quoi, toi? waaw man léegi waxtaan bi ak Vas-y, je t'écoute. écoute-moi Zongo. J'ai pas de temps. Vous les Nigériens là vous êtes très bien bon. Oui, on sait même. Ouais, vous Nous, êtes on très est TV même. Vous êtes très bien. Toi, tu es Nigérien ou le Congolais? Moi, je suis les deux. Je suis nigérien et congolais même. Ah d'accord. Là, tu veux quoi? Je suis une gagne. Non. Il faut parler. Moi, j'ai pas tardé. Zongo da ngaa naqari de. J'ai pas dormi. Yéen a amu leen benn jikko quoi yéen ñàkk yi quoi amu leen benn. C'est quoi, Djiko? Pour affaire de location là. Ouais, location pour la mola. waaw pour monnaie bi quoi monnaie. Toi, Ngagne, tu me demandes l'argent. Ngagne, toi, ça va? Ça va très bien. Non, ça va pas. Ça, c'est mon argent. Ça va pas. Ça va pas. Eh, Ngagne, combien il faut me donner mon location. Attends, moi, si tu continues à parler là, je vais m'entendre. Zongo. Il faut waaw ma ni Zongo xam nga lan la yow dafoo ji na jàpp la. Tu n'es pas fou toi. Non, je suis pas foudé. Mais il faut me donner mon argent. Le paiement de location là. Faut m'écouter. Faut m'écouter. Ouais, allez-y. Tu m'as prêté beaucoup d'argent même. Depuis là, j'ai un tête qui. Ouais. Si tu me demandes encore de la loi là, je vais sortir le contrat, tu vas me payer tout mon argent. Zongo. Écoute-moi très bien ma expliquer lu leer da ngay jaawale ñaari affaire
li ma la leb nga lebal ma ko ak xaalisu location bi ñaari xaalis yu différent la lebal ak location du benn location bi laa lay laaj ni En tout cas, c'est de l'argent. waaw xaalis la waaw mais location C'est laa lay laaj l'argent qui vient de moi et il vient de toi là. waaw Ngagne, c'est bon, si tu continues, je peux te payer. Mais après, tu me donneras tout mon argent que je t'ai donné. waaw léegi yow loo gis yow léegi nañ négocier nañ arrangeante quoi Ouais, parce que dama soxla xaalis ni je veux de l'argent Tu vas avoir de l'argent. Ngagne, toi, tu demandes toujours de l'argent. Soit tu me donnes 5 000, Ngagne, mais on a déjeuné ce soir il faut manger ce soir il faut manger il y a pas de l'argent ici Dama liguey. C'est pas comme ça on dit, mais dama liguey, Ngagne. waaw léegi c'est bon léegi Zongo donne-moi 10 000 francs Voilà, moi je t'aime. donne-moi 10 000 Voilà, moi je t'aime beaucoup. Ah, tu me dis de me donner 10 000. Kay foo jëm Là, tu vas encore 10 000. je veux 10 000 francs Je vais te donner 10 000, Ngagne. voilà Je vais te donner 10 000. bul compliquer ne complique pas Zongo ne complique pas Zongo Je vais te donner 10 000. Je vais te donner 10 000. waaw mën na maa jox 5 000 bi comme am nga pour nga teg ci 5 000 la mu nekk 15 000 Je vais te donner. Il faut noter. Parce que si tu ne notes pas là, moi j'ai en train de noter. léegi yow def ci 5 000 bi ma def ko transport J'ai pas de 5 000 francs à te donner même. transport la Hey, xool Ngagne, toi là, tu parles trop de. il faut Il faut calmer un peu là comme ça. Là. Zongo mën na maa jox 5 000 ma def ko transport damay dem fe Remets-moi mes 10 000 francs. waaw waaw baax na am problème ma ñëw On dirait que tu dis.